nit jóge na weti Kajoor bëgg lu ko neex moom bëgg lu neex sëriñ bi mu jàmmante ak moom ni ñuy def rek ñu sëriñ bi na nga def nag mu ne ko ni ma def day mooy lépp lu yàlla tere ma bàyyi ko lépp lu yàlla digle ma ne ca lu sama yoon nekkul ma maandu ca laa ne xanaa bu amoon am xel dana xam ne kii kat bokkut ak kam bàyyi woon biig ca ngoor na nga def rek maa ngi fi suñu jamono mooy tontoom ndeke du tontoom ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër ngay laaj jote woog ñoom dara ba deel la laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila ndekete ana waa kër gi di laaj par kenn du aw yoon mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ko xam nga luy nekk ci jàmm mu ne ko déedéet mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere ku ko def yaa ngi ci jàmm ak après lu mën a fàttaliku ci moom Ceerno bi nuyu na la mu ne ko man ci mu ne ko sëñ Ibra Faati ndax dama jóge Kajoor mu ne ko moo la ne boo demee nga nuyul ma ko mu ne ah déedéet nag dama fa jóge rekk de mu ne ko bàyyi leen fenn leen ko woyofal lool tam ak bar lu ñu mën a fàttaliku ci moom daw ragal kenn gannaaw nee na nit joxal kii loxo ne ko baal ma jéggal ma kooku ne ko su ma ko nga def dem sa war a ma ko mu ne ko foofu nga tudd boo fa demee yaa ko xale yëg mbaa xam nga ne ba nga tàmbale yoonee mukallaf ba fii nga nekk defoo fi lu la fa tey dem def ko fi de loolu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tekki kenn mos dem àjjana si jëfam ñu ne ko ba ci ciw mi mu ne ba ci man mii fa nga yaakaar ne fa nga jëm de bul yaakaar mu ko defagu mu def yëpp ba nga juddoog léegi moom moo gën a yàgg mu ne ko kon boog am maa ngi jéggalu mu ne ko déedéet demal ba sa xol attan ko la ikraha fi diin yàlla noonu yàlla defal dëgg topp te mosuñu seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin